Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. ñu dellu si waat rek ci suñu bindu ñeenteel ci suñu téere bi ñuy wax al axdari yu di téere fiq. ñu fas yéene dellu si waat rek insha allah joxe suñu bindu ñeenteel. lépp lu ci jub rek ñu xam ne yàlla suñu borom la, lépp lu ci jumit ngeen jéggal ñu ko te xam ne matadik doomu aadama la. wa taahiru salaati ak yéexe julli xan awqaatiqa ba walif ay waxtoom, loolu daga noonu. waxtu julli bu jotee da ngay dem julli ji, waaye waroo toog ba waxtu julli wu paase te fekk defa woon dara, dangaa toog rek topp say yittey bopp ak say waxtaan. lu dul ngànt loo xamante ni daal mun na la teree julli, lu demee naka ay nelaw yu demee noonu. waaye bu dul loolu julli yàggut, bu waxtu jotee rek demal nga julli delluwaat ci say activité. wala yaxilu daganun lahu ñeel mu kallaf suhbatu fasiqin àndaaleeg fasiq, wala mu jaala satuhu du caagéen muy toogaaleeg moom li xayri dawratin ci lu dul lor. fasiq waxoon nañ leen ko suñu bind bi la passé. wala yaxilu daganun lahu ñeel mu kallaf suhbatu fasiqin toogaaleeg fasiq. fasiq mooy ki nga xamante ni day mooy yàlla te du ko nëbbu. kooku kenn wërta toog ak moom, kenn wërdi bokk ak moom jotaay ci lu dul lor. mooy lu demee naka ngeen bokk oto wala ngeen bokk bërëbu liggéeykaay yu demee naka noonu daal mooy tax ngay toogaale faasix. ndax faasix moom baaxul, danga ko war dànd na le kuy mooy yàlla te doo ko nëbbu mooy faasix. wala yatlubu déet muy sàkku ridda almaxluqina ngërëmal ñi ñu bind bi suxbatil xaalixi ci sànjay aji bind ji. ki ñu bind daal waroo topp ngërëmam, mooy ki nga xam ne mbindeef la yow nga topp ngërëmam ba jëlee ca merum yàlla mooy sànja. booy topp nit ki danga koy topp ci la nga xam ni yàlla bëgg na ko, waaye bu ko topp ci la nga xam ne yàlla da cay mere. boo ko ci toppee yàlla dalay mere, kon bul ko topp, dangay dem ci li yàlla bëgg nga daal di waaye li nga xamante ne moom ci la lay woo. bul xool rek li nga xam ne moom boo ko toppee moom da cay bëgg yow yàlla mere la ca. qaala wax na allahu yàlla subhanahu tudd na ma ak sellam, wallahu yàlla wa rasuluhu ak yenentam a xaqu ñoo gën a yey an yurduhu bañ gërëm loo ko in kaanu ndagam nekk nañu mu'minina di way gëm. bu nekkee nag booy gërëm sa moroom jullit danga koy gërëm ci li nga xam ni yàlla gërëm na ko, waaye doo ko gërëm ci loo xam ne sa teey bakkan la. ndax li yàlla ak yonent bi gërëm loolu gën a yey. bu ko gërëm dañ koy gërëm ci loolu nag alquran la. wa qaala wax na moom yonent bi alayhi yàlla nekk ci moom assalaamu mucc laa taaxata de topp li maxluuqi ñeel ki ñu bind fii maxseetil xaaliqi ci boy aji bind ji. waroo topp nag ki nga xam ne dañ ko bind na yow te liñ koy toppee ak mooy yàlla la. ci liñ koy toppee dañ koy mooy yàlla, loolu waroo ko def. booy topp ki nga xamante ne dañ ko bind na yow danga koy topp ci li nga xamante ne lu baax la, waaye bul ko topp ci loo xam ne ak mooy yàlla la. wala yaxilu daganun lahu ñeen mu kàllaf an yafaala ba mu jëf fihlan jëf xatta yaxlam ba mata moo xamee xukkumallaahi atteb yàlla fi ca jëf ja. mu kàllaf nag bu demee ba jëf, mu kàllaf waxoon nañu rek mooy ko nga xam te mesure na. boo demee nag bay jëf ji ngay jëf ne dangay dem ba xam te lan la ci yàlla atte. boo demee bay jëf dangay jëf ci dañ cee xam lan la ci yàlla atte. xatta yaxlam ba mata moo xamee xukkumallaahi atteb yàlla fi ci jëf ja. bu demee nag bu xamul atte wa yasaluna laaj alxulama borom xam-xam yi. wa yaqtadi buy rey war yaqtadi nay rey bil mu tabbihiina ca way topp ña li sunnatel muhammadin ñe sunnas muhammad salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wasalamate mu musal ko. buy roy tamit nay roy ñi nga xamante ne topp nañ sunna yonent yàlla muhammad, muy roy ñooñu. buy laaj na laaj borom xam-xam yi allazina
gaa ñi nga xam ni yadduluuna dinañ tegtale ala taatillahi ci topp yàlla wa yu'aziruuna ñi moytandikuloo min ittibaahi seytaane ci topp seytaane. booy topp tamit ñooñu ngay topp ñi nga xamante ni dañ lay digal nga topp yàlla te nga moytu ñi nga xamante ne dañuy digal nga topp seytaane yi seytaane loolu baaxul. kon xam naa ni dañuy yemale foofu bind bi ndax mi ngi bëgg a gudd ndax am nañ fa sax lu jege xaaj ñu yemale ko fii ndax ñi koy jàngaat njàng mi mën a gaaw mokk. léegi ñu baamtuwaat suñu bindu tay wa taahiru salaati ak yéexi julli han awqaatiha ba walif ay waxtoom wala yahilu daganul lahu ñeen mu kallaf suxbatu faasiqin àndaaleeg faasix wala mu jaalasatuhu du caakeeni muy toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu dul lor wala yatlubu det muy sàkku ridda al maxluqiina ngërëmal ñu ñu bind bi suxbatil xaaliqi ci sànjay aji bind ji. qaala wax na allahu yàlla subhanahu tudd na ma sellam wallahu yàlla wa rasuluhu ak yenenteem axaqu ñoo gën a yey an yurduhu ba ñu gërëm loo ko in kaanu ndagam nekk nañu mu'minina di way gëm. wa qaala wax na moom yenent bi alayhi yàlla nekk ci moom assalaamu mucc daa taxata de topp li maxluqi ñeel ki ñu bind fii maxseetil xaalihi ci mooy aji bind ji. wala yahilu daganul lahu ñeel mu kallaf an yafala ba mu jëf fihlan jëf xatta yaxlam ba mata mu xamee xukkumallaahi atte bi yàlla fi xii ca jëf-jëf. wa yasalu na laaj alxulama borom xam-xam yi wa yaqte di tami roy bil mutabbihiina ca way topp ña li sunnatil muhammadin ñee sunnas muhammad salla yal na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wasalama tam musul ko. allazina gaa ñi nga xam ni yadduluuna dinañ tegtale ala taatillahi ci topp yàlla yu yu'aziruuna ñi moytandikuloo min ittibaahi seytaani ci topp seytaani. insha allah ñu tegandi foofu suñu loxo ci bind bi ba beneen darsu bu neexee yàlla. seen mbokk soxna Barakatu Mbay moo doon def ak yéen firim Laxdari bi. lépp lu ci jub rek yàlla suñu borom la, luñ ci juumit ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la. alhamdulillahi rabbil alamin. أبرد الجو تكريم على قدمي لما رأينا في جانب السيارة سر القلوب وشد الطرب للكرم فطابت الطقس والأشجار